salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ni yéen ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi fii ci barab boo xam ne ni bari na ñoo xam ne ñu ngi dégg turam te umpule la fa nekk yépp ñu ngi ci barab boo xam ne xëy na wax ji bari na waaye ñu toog ak kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi di siège u Maawu Rahmati kuréel gi saytu ndoxum Touba tey ñu toog ak Serigne Djily Mbacké Serigne Abdou Khadr Mbacké moom Serigne Cheikh Astou Fall di kenn ci jëwriñu Maawu Rahmati ñu fas yéene am ay laaj yoo xam ne nii askan wee koy laaj ñu di ko jottali muy ay leeral ci Maawu Rahmati ci kañ la fi ñëw ci nan la Maawu Rahmati gi ñuy tuddee Maawu Rahmati ndox mu neex la tàbbi ci ay loxoom ak kañ la lan la fi fekkoon lan la ci jot a def ak lan mooy ay bébëtam ci ndoxum Touba. xanaa bu ñu ñaanee Cheikh Mouhamadou Mourtada Mountakha yàlla dina yokk aw fanam te mottala yéen ak liggéeyam ci liggéey Cheikh Khadim bi sama sab ci ñëw gi mooy jamono bi suñu Cheikh suñu Mountakha di nekk xalifa suñu Basiiru boobu maa ngi sama tool yi fële Touba Jagle Sokone am na ma doon wax ak moom ci jokkoo mu ne ma damaa bëgg nga ñëw jege si ci liggéey sëñ bi waaw bëgg nga jege si ñëw ci liggéey bi dam ci teg sax bu daw yaram def na ma ba jotaay bi ma toog dama la koy yéene bi loolu am ne loolu de moom sos la kon ko daal di jóg waaj liggéey bi nag fi ñu ko fekk moom li may njëkk wax mooy lu jiitu ñu ma koy dénk ni sax am na boobu sama tàngooru liggéey yàlla ma ko moñaale tax na li ci ëpp solo sax ca usine ba def naa ko ci jox bu dénk bi ko mu ñaari mbir benn bi mooy bassin buy 200 nangam mille mètres cube maay def ba def ko fa ndax boobu loolu lañ jàmbat bi ci des mooy ñaari machine la benn bi mës a tàkk wàcc na ba am juróom benn at ci mës a tàkk wala boog fekk ñu muy tàkk ma laaj tam loolu lañ ma wax benn daayira ndox ñëwoon fi seq ndox yi hydraulique ak ofoor ak seen bopp ñëpp ak seen am daayira bu ñu bokk ñëwoon fi bi sëñ bi boole ñoom bi ñu réunion ba noppi ñu ne dañuy xaraaj ma waxaleen usine ne ndax nañ ma ci jàppale ñu ne ma nañ dem ñu xool ko ñoo xool si bi ñëwee xool si ko lañ ne ma buñ demee dañ yónni seen technicien buñ demee lañ yónni seen technicien bi kenn ki naña ne ma ci ñu ko installé a bokkoon kon dana baax kon yaa ne 1,5 million ci def mu baax te mos a tàkk jamono yooyu mos a tàkk biñu tàmbali li ma fekk mooy liñ njëkk a fekk ci bi mooy osmos facture Senelec waaw bu 11 millions bu ñu fay boo xam ne jigéen na ci kees bi waaye àggut Senelec facture waaw Senelec ñoo coupé usine ak carburant bori carburant boo xam ne général lañ ko di dàq xanaa ak pick-up bi ca pick-up bi moom danañ ko fekk ak loo xam ne gannaaw bi sax laa dégg ñoom ñu koy wax ñu ne xaalis ni foofu xaalis bi 25 millions la woon 25 millions yi ki bën noonu mbokkum taale bu baax moom bën noonu forage daaru Marnaan bi waaw reliquat forage bi la woon ñu dénkaani ko fi ngir bu noppi ñu fay ñoom jàpp ne xaalis maaw moom ko liggéey ko moom loolu lañu fekkoon ci xaalis buñ mën a laal ak moom te am jeexal ko fay naaru mu jeex génn ci reliquat forage bi la woon waaw fekkee naa bu ñu koy fay léegi nag bi yàlla dogalee ma jël mbir mi gis naa ne usine bi am na juróom-benn at moo ko mag dama am na juróom-benn at man ma nekk naa ci si Moustapha ñaari at ak genn wàll loolu de ñetti at ak juróom-ñetti at ak genn wàll waaye mënumaa laa loxo ni bii investissement bu ñu mais jamono yooyu camion yaa ngi yàpp mànd yaa ngi fi ñu ngi duy ci yan condition lañ doon dee parce que dafa mel ne am na période boo xam ne ndox mi dañ ko daan joxe gratuitement wala waaw moo ci bëri woon na ci lool moom ku bëgg jël la woon am na ci dama ne moo xam wax dëgg yàlla moom moo tax bi may doog a toog sonn naa ndax li ma wax naan suñu borom ma suturaal ndax samay baay samay bàjjen samay mag samay rak samay jabar samay doom laa fekk ñu ci doon jot gratuitement boobu ma wax ñu di leen duyal ndox mi citerne ndox indi leen ko seen kër vidéo leen ko gratuitement. waaw
léegi nag pour ma mën a dindi loolu day métti te maa gën a yey ci defaleen ko moo tax waaye moom suñu borom suturaal na ma ci ndax seetlu naa def naa takk ci ne koo ci leeral ba wax ko dëgg yi rek daf ciy bëgg sax moom nga xam ne gisuma dara lu mën a laal loxo ci juróom benn at yu njëkk yi ne lii investissement la pompe ñii dama naan pompe xanaa ci man la xewee waaye mosuñ ko wax bu dee ñaari at ak genn wàll yi nga xam ne maag suñu soi ñoo ko bokkul itam yor li ma gis ci investissement mooy benn camion seetal ci njëkk sax dafa jaadu dafa ëppoon daal dafa seeroon dama ne ko suñu ci di seer la waaye teewut boobu waxaale na ba xëy na ma dellu gannaaw waaye benn boobu la kon ñu tax ñu demi benn investissement la gis mooy benn camion ñaari ressources yëpp kenn ko daan yor waaw muy usine demande yi branchement yi day fay te ñi ñu war a fay digg di jëfandikoo ndox mi maanaam da ci tedd war koo fay ñooñu bu ñu fay moo gën a moom usine bi fopp ndax li tax mooy ñoom bëri nañ lool tawarkal ndax béykat yi osmose bi li ma déggoon ko ci wax mooy ci dëkk bi osmose ñu ëpp doole suñu bos bi yu ndaw yi fi nekk waaw mooy pompe yi waaw osmose yu ndaw yi nekk ci dëkk bi di kii waaw moo ëpp doole seen bos yow pompe yoo mën nga wax mooy osmose yi nga wax pompe bi dëkkale daf ne gàñ ci dëkk bi ca 30 yi rek day équivalence te ëpp na lu fuuf nga xam ne ndox mi dañoo jàpp ne ñu ñoo ndox mi di ko jaay waaye gën nañ ci ëpp usines yi jaay ndox ci dëkk bi daal bëri na lool sax te jumtukaay yu yor moo ëpp doole seen i jumtukaay yu tuuti lay doon yu ndaw lay doon waaw mais dafa bëri xam nga bu fekkee ne maximum 30 mètres par heure lañu def waaw bu fekkee ne mën nañ ko boo jëlee 30 osmose yu 1 mètre bi rek dafa daal di wut te ci ndoxum tubaab bi lañ koy jëlee ci forage seen kër yi lañ ko branché ñoom duñu fay dara ci Maodo dara buñ ko fay moom boulangerie yi tool yi nga ak tool yi lavage yi maanaam ñi nga xam ne koy jël ci tedd xam nga waxuñ kër yi ndax kër yi am na ñu gëm ba noppi waaye ñi ciy liggéey ci tedd waaw ñi ciy liggéey ñooñu nag bu fekkee ne jaar nañ ko ci yoon ñu fay ndax usine bi noonu naa ko fekk mel maa soppi mbir mi nga xam ne gis nga usine bi ñaari entité yëpp dañ daan am bi ma jël usine bi daan ci am ko ëpp ñaari ressources yëpp dañ daan ak booy di ko am waaw bi ma jëlee usine bi daa ngi ci am lu ëpp loolu ci usine bi bi nga ñëwee yaa ngi am lu ko ëpp yow ci usine benn usine bi moom moo tax ma mën a investir donc yow période bi nga ko yor boo ko doon xayma ñaata temps la ak bi nga ñëwee aussi lan ngay indi ak coppite ci liggéey bi coppite bi ba mu mën a alal njëriñ ndox mi investissement yi lan la ñu tàmbalee ci ñu fa nekk ci seen bopp changé naa salaire yi yokku na ko ña fay liggéey waaw personnel bi waaw parce que salaire yi dañ ci ko tàmbale mooy ay potence musta am fii yëpp potence bi camion yi duyee dañ daan dem ba route de daal di ko fóote di fa duyee tey boo toogoon fii ñaan ma dox fii dëkk fii dama jël oto bi yebal ko mu dem ba route de daal buy indi te ñun ñaari fois seq sax loolu xel sax du ko nangu ñaari potence benn bi ci biir benn bi ci biti surtout ça pour pompier lañ ci kon a xalaat sax bu ma defee loolu teg ci ay caméra de surveillance moo tax fu ma di toll moo fi nekk ñoo yem dafa xew dama koy xam teg ci ñetti camion citerne yi ñaari sax bënaale da jëndewuñ ci réew bi bënaale ko ñetti camion citerne teg ci carburant suñu station bopp lañ yor 10 000 litres la ñuy def ak abri deeg bureau ba yëpp jënd ñetti pompe forage li ñu xam ne pompe stock ñoo ko jëkk def wala xaw ma ko mu jëkk def kon du benn pompe ngeen jënd ñetti pompe stock laa jënd jëlee ko directement Italie mu ñëw daal duggal nañ ko ci magasin bi diir bu yàgg ñu ne ma suñu soxla ko pompe yaa ngi soo ko soxla nga jël nañ ko diir bu yàgg di ko doon ci par benn di yóbbu ba mu jeex jënd osmose bi bu 2000 litres bëriwul ñu ngi am dam ñaa ngi ko jënd ñu ko installé ci dëkk bu 2000 litres ba tey dajjee gu ma ko ci paquet ndax jur la taxoon ak jur dañ doon jàpp ndox bu métti ma gis condition yi mu laa jàpp mën a jël ma fa waaye ñu ngi ñëw ba tey dajjee ak tabax bâtiment kii bi pour station yooyu ak jëndal benn camion ci terme waaw mu ñeent waaw jàppal loolu jënd groupe électrogène mbandi yi nga xam ne mbandi yi fi nekkoon mbandi weex yi ndox tax ko jóg produit la defoon dem ci usine ba ñu noppi jaay ko commerçant jaay ko moo tax naa ji di ko lakk maam lëkkaloo benn usine bu nekk Dagana ñoom dañ koy defar bële yi ma ne arrêté njële ñu ko wax ba yor baax nañ ko continuer waaye ku ko yor ko ne nangootu ci bu bees après ñu indi pompe forage bu ànd ak ñu ko waxee waaw pompe forage beneen pompe forage bu 3800 nangam beneen pompe forage ñëwaat na muy quatrième pompe waaye muy quatrième pompe
indiwaat 30 fii yooyu bërigo yu mag yi indiwaat yeneen 30 indiwaat beneen pompe forage bu ànd ak tracteur ak wagon citerne yëpp a ngi bu ne ngeen fi banque bee tax. am na beneen pompe boo xam ne moom mu ngi ci yoon wi. bi fi mujj moom lañ monté nii ci Touba Ndiaye. matagul 2 semaines. jëndaat machine foreuse boo xam ne di gas forage ndax moom laa di indi woon sëñ bi. maa ngi doon ba ma tàmm woon sax mooy muy gas 400 mètres yoo xam ne mooy gas Touba yi forage Touba yi. waaye bi ma jot a am muy 150 mètres lay mën na ko gas. li ma ci tam mooy itam mooy indi ko. di wër yenn quartier yi périphérie yi nga xam ne ñëw ndox mu àggu. ñu ko fay gas installé ko bi ma sëñ bi laaj sax dama ne ko installé bi mën nañu ko def. bu ko defee ñoom ñu ciy dee benn ñu am lu ñuy wax ci suuf di ko soog a def farmataay. ba mujj leen ko def mu ngi tey. mu ngi fi boobu mu ngeen téye ma nga ci tool liggéeyu. jëndaat pompe mooy bu mujj bii nii. pompe occasion bu ànd ak armoire. 6 millions 200. jënd pick-up bi mooy technicien yi ñu oto bi ñor jëndaat pompe bu mujj bii nag mooy bi ñu def Touba Ndiaye bi may wax ñëwagul. kon yow bu ñu compter li nga jënd ci pompe war na mat juróom-benn wala juróom-ñaar. wala juróom-ñett kay xanaa laa toog laa. léegi yooyu mooy investissement yi nga xam ne def na 115 millions. ci combien de temps. ci ñetti at yoo fi nekk. waaw def na 115 millions. léegi nag loolu bokkut ak fonctionnement ndax sama fonctionnement fi mu ne nii li ñuy def entretien côté yi rek daanaka moo gën a xool ci ñuy dem ci pompe ci forage bi. ndax système yi liggéey tax bëgguñ dara taxaw. léegi liggéey bi ngeen di def yëpp xanaa sequl leen ko yéen ñëpp maa war a xamatu ba mel ne dafa am ñaari maa wax xamatu mu mel ne yenn wàll gi mel na ne li ngay def ñoom xamuñ ci dara yow kenn yaa signature fii di ko gérer co-signature la ndax fi nekk du ma signé pour xaalis génn lan mooy génn xaalis sëñ Moussa dana soñ mbaa sëñ Tafa Moussa mbaa sëñ Madou Gab bu dee dépense sociale moom fële lañ ko génne ci ñoom ci direction ba semaine bi ñu jox ñu rapport ñi xayma ne at mi di nga am nangam ci xaalis yooyu moom soriwul ndax fi mu nekk nii xam nga ki doon di à peu près ko wax moom waaw recette année bi ñu nekk 351 millions nangam 351 millions dépense 332 millions différence 18 millions ne la dépense journalière année bi dafa par weer mois bu ñu jox la janvier février mars décembre léegi comptabilité bi koy foofu ñëpp ñëw rapport bi lañ ma jox ne la 15 millions yu teg dépense sociale 2 millions 975 entretien réparation 60 millions moo xam ne moo cher lool la oto bu lu ci panne rek camion du caaxaan location moo oto yi ñu luwe tracteur yi dañuy luwe benn dañ ci am te moom mooy ma jënd bu yàggul ak oto yi sax léegi seetaan lañ ko luwe ndax léegi suñu réparé muy location muy 17 millions nangam carburant bi ñëw nekk 54 millions nangam salaire yi ñëw nekk 55 millions nangam. électricité. waaw ñu ngi ñëw pour salaire laa wax. facture Senelec nekk 19 millions nangam prêt yi nga xam ne dañu ko lebal nit ñi yooyu 2 millions nangam. bu weesoo loolu est-ce que am na leneen looy def mu jëm ci ndox mi jógee ci. parce que dañuy jàmbat ne ndox mi day manqué ci dëkk bi ndox mi ñuy jaay ci du manqué ba pare gisuñu lu mu def. waaw xam nga investissement d'accord bu weesoo lii waaw mu li ma sàmm benn mus fi am lu mooy camion seetaan laa fekk lii lépp benn mus fi am. nga jël ñeenti camion ci jël ñetti at ak genn loolu te benn mus fi am benn moom ñaare bu muy ndox mi du manqué am na ñoo xam ne lu leen neex la ñoo xam am na ñoo xam ne dañ naan dañuy wane sax seen forage bi du paal. waaw waaw comme moom suñu paal moom kenn doon ko wax pourtant paal na fi ba forage bi naa fi usine faral nangam usine bi mooy bi pompe bii ci nekk pompe banaa la maa ko ci monté ci fekk nañu toog faral nangam ñu tëj ko tëj usine bi ñu ñëwaat ci membrane bi xam nga am na ko wax ci maire ba membrane waaw bi may doog a jël mbir mi damaa dem banque ci ma xaalis foofu sax danga fi am lu mu tudd monsieur ñoo xam ne ñu bëri yëngu muy fekk naa ci compte usine bi 32 millions fekk nga ko ci 32 millions bi mu ubbee ma xam fekk na erreur bi ci nekkoon mooy membrane dañu ko déclaré nañu ñu ngi yàqu nañu gaaw maanaam si Moussa ñu ne kon nañ yàq ñu ci banque ñu bañ nekk ñun am nañ boobu compte 32 millions te mënoon na jël membrane bi ba mu jeex ndax boobu yokkoon xaalis. te nan ngeen di amee compte xaalis ci compte bi te yëgu leen ko. ah yëngu ko kay. xanaa maa ko yëg xanaa maa ko yëg waaye mu yëngu ko ndax. léegi nan ngeen def ba changer membrane bi. waaw loolu ba mu amee sottiwut
mu mujj gi ne kon li ñu def mooy da ngay jël benn compte ci sotti dara bu ñu demee ba ci kam ñu gaaw ñu defal ñu jënd bi ma joxe usine bi diggante bi yàggul dañ joxe usine bi ma laaj ko mu ne loolu sax koo def loolu kon pexe amu ci waaye heureusement fekk naa 32 millions ci compte bi. ma ne am banque bu bees fi ñëw ne ma loolu soxla mën naa la ko defal ndax am naa yaakaar ci yow ma demandé ba pare léegi bi ñu demee ba mbir mi xaw a yaata boobu lépp man lañ ci lebal sax yaakaar tubaab ñu ne ma ne leen mbir mi dafay yeex ñu ne ma jëlee sa apport tàmbali sa liggéey léegi 32 millions yooyu ma jël di ci liggéey lu ma liggéey ci sotti leen ñoom seen compte bees waaye lu may dépense booy def ci 32 millions laa ko jël comme apport la ñu def ba loolu jeex kon 32 millions apport la woon ci bor bi membrane yooyu bor bi bu ñu génnee bokk la ci moom ci ko def muy membrane jox sëñ boobu 11 millions ndax jàpp ne moo ko gën a mën ndax moo jóge moo ko àndoon usine bi ñëw mun naa may tey ëllëg ba ma wóor na ma dootu amati boo fekkee membrane yàqu na nga xamatu yàlla dogal ma xamante ni nit koo xam ne ku baax ci ami pexe moom sax moo ma proposé loolu ñu fi ci bëri ne ma léegi li ma bëgg mooy nga seet loo mën a jox man ma indi la membrane yi nga soxla ñu xool modalité paiement bañ jubóo ma jox 4 millions xam nga 5 millions diggante bi nag ma ne waaw man de sëñ bi may liggéeyaloo lii mën naa dem ba dugg ci nopp ci jógul sama la mais lu ëpp naa def naa ko wax daa dem sama téléphone am woo sëñ bi ne sëñ wóolu daa di ne ñu wax nu tollam fay ndax moom liggéey jawe ko moo ko ñor ma ne ko jot naa si ko 4 millions xam nga 5 millions léegi mu jox ñu 40 millions muy 40 millions yi ñoo xam ne sëñ bi daf la ko jox la waa ji bi ma jox sëñ bi joxe 40 millions waa ji damaa woo waa ji wax ko ci saas mu ne ma kon nag sëñ bi buñ xaar ci bato léegi dama jël avion direct dem udi ko ànd ak moom ci avion indaat ko bi ñëwee def na ma kon nag transport bi dañ yokk ndax avion ci fekk bi bokk ma ne ko amul solo loolu naa ko 3 millions mu dem jënd ko ci saas bi mu ñëwee suñu borom def sutura sutura bi ñu demee aéroport sax xam ne fa la naroon na gën a garaawe douane nañu may nañu leen douane man jaay ñu ànd ko dafa jox kat ci juróom bu weesoo loolu gis nga situation bi fi mu toll jafe-jafe yu bëri na ban xalaat nga ci am ak loo jàpp ne yow wàll bi nga yor ci liggéey bi mën naa contribuer ci nit ñi mën a am ndox ci soulager leen. xam naa li ma mën mooy li ma def naka jëkk mooy am na lu ma ko jox moom weer wu dee 1 million bu ma ko versé. loolu chaque mois. chaque mois tàmbali nañ ko. kañ ngeen ko tàmbali. daanaka weer lañ defagum. waaye bokkut ak am na yeneen redevance yoo xam ne dafa am naka jëkk moom. waaw yoo xam ne dafa am naka jëkk yoo xam ne dana joxe waaye bii moom dafa fekk ma nekkoon ci bor yi bay doo ko noppi bor yi. doo noppi bor yi jënd ci diggante ma jënd ci lii ndax bor yi fay naa ko ñaari at. lu bari banque surtout intérêt bi la fi gisoon ndax boobu xamuñu ma seq bees waaye li nga xam ne moom la ñu mën a def mooy comme ni ñu def système bi ñu def rek mooy ndax ñun dañuy def dañu dajale xaalis day dem ci dañuy def dañu dajale investissement bu ñu dajalee investissement moo waral lii mën a am. gestion compte bi yéen ñëpp a koy gérer ensemble. gestion compte bi ndax li ñuy def mooy ñële ñooy def la ñu war def foofu du fa ñëw am na ku ne am nga looy def moom ko ñu koy bu banque foofu la jógee ci benn compte bi ndax xam nga bu njëkk benn compte bi la ñaari compte la benn compte la compte bi mu ubboon pour ñu lebal banque ñu lebal ma waaw mooy banque waaye compte boobu dañuy fekk dañ seen signature day compte suñu signé du dem du dara du fa jógee li ma njëkk a def mooy damaa def ci bureau comptable fële maa fa def coffre-fort def caméra de surveillance léegi dañ def bu ñu wàccaat ñoom def ko ci sac dem ndax ma doon aada ji loolu sax wóor ay risque la mu defee fa coffre-fort ñu liggéey wut ci fa war a yóbbu banque ñu ñëw banque ñu foofu la ñu war a dem banque mais banque reçu bi lañ ma indi ak rapport bi yëpp ni ma denc fu matee ak ma denc classé reçu bi lañ ma indi ak rapport bu ñëwee ma xool si xool rapport bi mu méngoo léegi lu ñu soxla nag moom nga xam ne daa war a génn xam nga ñoom ñoo def loolu lu war a génn nag bu fekkee ne bi ñuy investir la mooy lu am solo bokkut ak seen dépense quotidienne ñuy def rek moom dañ koy def foofu moom lu war a génn lu am solo ñu ngi seet suñu soisi ñu fi nekkoon ma seet ñaar ñi jàppale ñooñu ne ko lii la ñuy def noonu la koy installé lépp sama liste gestion branchement yi nag branchement yi moom moo ko yor yow xamoo ci lu bari déedéet ndax bu ñu defee bu ñu xasee ba def nii xam nga gannaaw man li taxoon li am mooy méthode bi moo yéexoon moom nga doon changé waaw moo doon changé te su ma nekkee fii ba pare boobu doon amul sens d'accord léegi kon xam naa bëri na loo xam ne wax nga ne
leeral nga ko tudd nga chiffre bi nga xam ne ci 100 et quelques millions yoo xam ne investir nga ko presque ci 7 pompes am na benn boo xam ne bu leen neexee sax ngeen dem xëy na bu ñëwee filmé ko waaw am na benn boo xam ne mu ngi en cours xëy na bu ñëwee mun naa soulager waat askan bi waaw waaw moom li jëm ci boobu sax ndax am na ndox mi ñuy wax ne da ngeen koy tuur pour mun a am ndox mu neex loolu nan la demee waaw loolu fañ waroon ci ko wax mooy asma su ndaw yi ci dëkk bi ndax nañu fees benn dëkk bi di ko def ba noppi waaw parce que fii am na presque lu jege ay 200 usines yuy jaay ndox ci dëkk bi mooy ñiy filtré di def ci butéel ak ci sachet ñooñu fi mu nekk nii moo fu usine léegi nag filtré moom ku ko wax ku ne xam nga da nga am waaw filtré loolu waaye kenn moom ko moo ne filtré indi ko des bi loolu ko indi mais kay xanaa dañuy wax mooy luñ ko war a jëfandikoo ci leneen ndax muul kër yi duñ ko soxla su xam moom maraîcher duñ ko soxla kon ñu koy mën a soxla xëy na boo ko defee ci oto mu xamal ko bu fekkee ne am na lu ma la fàttee laaj wala bokk looy wax askan wi nga xam ne ñoo nekk ci situation bu xaw a compliqué bi ndax aussi maaw waruñu ko gën a organiser waat ba yéen ñi fi nekk vraiment ngeen di xàccandoo ak di dóorandoo gis nga maaw bu nekkoon téeméeri maaw te mën ñëw gis nga dëkk moom muy yéex mu gaaw fay ko ak compteur loolu la ñëpp di bañ a dégg fay ak compteur di fay ndax moo noppal ñëpp ñu sonn moom nangu nañ ko fi mu ndax xam nga li tax sëñ bi may am na fu muy yëpp mënta sax surtout loo xam ne bu set nga soxla ak ni forage yi di doxee ak qualité ndox mi di yàqu colonne yi pompe yi di paan amul château d'eau loolu amul si arrangement bu ñu mën a def ba loolu dëj ndax ci bu ko def newu fi ñii nga xam ne ñoo ñëpp doole foofu ñëw moo xam boppam ba ñu boppam ñu attanuñ ko amuñ alal waa OFOR lu tax ñoom ñu leen di interpeller ne yéen da ngeen war a jënd ay pompe loolu sax moom laa da bëgg a wax ndax dégg naa directeur OFOR bi wax ko Daaru Musti am état daa ci ngi jox population bi ne leen li ma leen sàtt mooy ñu ko entretien ba defal ko toppatoo ko ñëwal ko waaye état fu mu naan joxeel ma joxe moom maa ngi koy doog a dégg te Musti am itam Musti koo wax maa war a xëy na lépp ci suñu jëkko usine bi nag dama ne sëñ bi ne ko man dama yaakaar ne réalisation yi moo ma sonal ma bu may ko def ñëpp léegi lan moo indi cool yi ñëpp di wax maawu ndox mu neex maawu ndox mu naqari ñaari maawo ñu indi ñaari maaw lan moo xew xam nga yitte ju njëkk ji mooy fexe ba gedd loolu ndax ne la wóor ne ñu ko soxla bëgg na te ku ne xam ne daf ñuy doxe ñi fi jógee ñu ñëw ko ñu ci bokkee ñi fi jógee ak ñi ñëw ko ñoo ci bokkee te xëy na ñu may gérer xëy na ñu bëri duñ ci am yaakaar ci seen wàllu bopp non suma dundin la yàlla ma ko nattu léegi nag kooku noonu moom fexe ba gis nga fi mu nekk coow xëy ñu ko doole sax li may yëg ñu tuddee ak li may yëg am na ay xërëm ndox bi dara gi ci ne xanaa li may yëg ñu ko noonu ndax mbir moom dañu olof nee na boot bëgg xaj baw la mbir moom boo ko yoree su alal àdduna moom soo ko yoree surtout nañ ko daan doxalee ndax fi mu nekk lii wax gii ma ko wax rek dérange naa ñu bëri te ma ko moytu ndax boo ne lii juróom-ñetti at ak genn wàll dara mu fi am kenn du na miñ ni luñ ne lii ci lañ ko jëndee def ko ci amul léegi nag li may wax mooy nuñ mën a tànqam loo lële jël lii ma def këpp ko tànqam lu lan tànqam lu ne dara newu fi woon 8 ans yi demee dara defuñ fi dara ñu tànqam loolu li ma réalisé lépp ñu këpp ko xam na boobu mooy mu ne naam noonu ci laxasu waaye gannaaw dëkk bi noonu la ñu doxalee tam doo ci mën dara waaye lu ci mën daal moom ndox mi moom ndox Mbàkke nu dafa am ndox mu neex dafa sangu ko fóote réunion bi maa ngi fàttali ñeenti at ci gannaaw defuñ ko fi ma laaj kenn ci ñoom ne leen kañ la ñuy tàmbali ñu ne ma 11 mois rek la ñuy def de projet ba xam ne de recherche ba xam naa ngoon léegi ñu tàmbali ma xëy dégg ñu ne bu Mbàkke am na lan moo tax fii mënuñu ko am ñu kooku am ko ngay fay boo fay kooku mën a am dégg nga koy fay may gi moom jeex na lii rëccoon koy bañ maye ko duñ maye te leen dañ ñëwoon siiw ba maye bi ñu ko may téye ko seen bopp waaye may atul xaatuñ ko mënta nekk li mënta ko dëkk Touba yaa yoxal sa bopp deuxième bi gis naa nga saa su ne nga wax ko waaw nu mu mën a ñàkk defee ndox sëñ bi li ngay soxla bu set waxtu wu ne loolu bokkut ak dugub ñi nga xam ne mën nga ko soxla ñeenti weer wala at sax sëñ ji li ñu bëri dañuy dégg turam mais xamuñu ko mosuñu ko gis mais xëy na mënut a woon a ñàkk aussi
du tontu waaye indi leeral ci liggéey bi nga xam ne xëy na sëñ Mountakha moom moo la koy liggéeyloo ndax moom moo la woo. moom nag fu ma ñëwee mu ne ma jàmbaar gis naa ko institution bi ba mu njëkkee am 3 weer ñoo di ko rendre compte ne dama bëgg ñu yët dama bëgg laa wax li ma jot def mu ma jaru maa ngi dégg dégg parce que nekk ci rek ba biñ fi mujjee tajee bu yàgg man boobu la bamtaat jàmbaar yi tabarkalla wallaahi na si ci am nay seere soo ñu fekkee nopp te it xëy na peut-être am nga yéene gën a contribuer ci. waaw xam nga contribuer projet yi moo ma tax a jóg ndax nee naa ku doon wax ne da ngay gën a forage waaw indi machine forage ñu gàllankoor ci loolu tàmbali la ci loolu bu ñu ko defoon ci point stratégie yi fi nekk fu ne def fa benn mbànk def fa forage def ko kër ga ci sës dina alléger nit ñi gérer ko da ci am bu set sax ku bi sax jox la ñaar dërëm kooku dana fa am na ñoo xam ne ndox bi ba mu saa def ñoom daanaka même bu forage bi tàkkee daal ci ñoom nañ ko defal noppal nga te suñu taxaw bi ma laaj ne ma loolu ci wax mu ne ko dara warut ci indi naa machine ba noppi ñu kees maa koy def te ci xaalisu ma maaw bi yorante nga ko génnee rek ci investissement yi loolu moo tax li tax loolu investissement bi am yan kàddu ngay tàggatoo ak xanaa man daal li may santaane mooy buñ ko mënee nañ ñëpp jubati nañu fexe ñu ngi ñu ay contrôle même bu ñu indi seen wala beneen entreprise bu ko mën di jox wala ñu yoroo ko suñu bopp pourquoi pas waaw gannaaw ñu wóolu ñu fi nekk ñu neen wóolante wuñu xam nga damay dégg léeg-léeg nga ñu naan dañoo wóolu maawa moo tax ñu fay ndox waaye maawa leen jox bu ñu ko jëriñoo ñëw léegi nag lii du lu tuuti aw kecce du ko def du lu tuuti xaalis bi du koy def bu ñëpp di woon ci loolu nag ñu indi fi entreprise moo xam entreprise bu mu mënti doon wala seen o wala ñu dëkkaat ñu kiyaat réforme waat suñ kii teg ko ci anam yu gën a kii gaatu boobaa ndox dañu ko am waaye boo xamee ne yow bu ndox mi tuuroo doo ko fay bu ko tuur bi yàqul xam nga bu bi tojjee doo ko fay loolu yàq boobu ci nekk rek bu ñu fay ndox sa kan gi fi am ci fay gën a jar jërëjëf jërëjëf sëriñ Abdou Khadre moom sëñ Cheikh Astou Fall bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Maawu Rahmati ñu fekk fii ci bureau yore lépp lu jëm ci wàllu gestion ndox mu neex mi doon indi ay leeral ci li nga xam ne moo xew kon mbokk yi ñu sant leen gërëm leen jox leen dig daje incha allah ci yeneen jataay ci ndox mi ndax lu mat a waxtaane la te lu mat a yaatal la waaye kenn ku ci nekk nag war naa bàyyi xel li nga xam ne mooy askan wi nga xam ne yitte woon nañu ko lool ñoom it ñu xoolit seen taxawaay ci ndox mi jërë ngeen jëf